worma mooy àddiya ji gën a rafet joo xam ni nit dana ko jox mbokkum nitam. teggin nag kenn du ko jaay waaye kenn du ko jënd. dadi nag lu ñuy kaste ci xolub képp koo xam ni ko am yar la. bàyyil xel bu baax ci kii nga xam ni dafay jàq saa yoo jàqee waaye muy bég saa yoo bégee di laaj saa su nekk ndax yaa ngi ci jàmmam déet. ñii dey yeyoo nañ cër bu mag ci sa xol. yenn doomu aadama yi boo amee njàqare di ko nëbb sax dañu koy xam ci say bët donte dangay reetaan. ñu mel nii nag ku leen am nga ñu mat a jàpp lool. xanaa xamoo ni yenn doomu aadama yi génn gi ñu génn ci sa dund bàyyi la yërmande yàlla la ci yow waaye nag mënoo ko xam mukk lu dul jamono la koy wax. wéetaay neex na lool su fekkee ñoo ko tànnal sunu bopp waaye nag aka metti su fekkee dañu ko forcé. su fekkee danga dëkk di tooñ benn doomu aadama mu di la baal tooñ gi bari waaye saa yoo ko tooñee mu baal la xamal ni kooku ku la jox cër la te bëggut laa ñàkk. kon nag bul wéy mukk di ko tooñ. góorgóorlul bu baax ba bul blessé xol bu rafet bii nga xam ni dala bëgg mbëggeelug dëgg. ñi gën a gaaw a jooy ci doomu aadama yi ña ca gën a bari mooy ña nga xam ni mënuñoo wax li nekk ci seen xol jooy rekk lañ koy mottalee.